loola sabab la ci sëriñ bi tubaab yi jël si ko biñ ko jël see nag loolu 1903 la moom la Moussa Ka di woy sax nag ci jaar bi mu jaare woon fii mu ne xëye na Jurbel yendu tuul ba takkusaan mu gont keroog wey Tiwaawoon la fanaan loolu yoon boobu la jaaroon foofu loolu kañ la woon muy fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu fukki fan ak juróom-ñeent la woon ci weeru gàmmu boobu la fi jaaroon mi fa jaare it yàlla dogal tombeek mu war a def naafila yor mu fekk ko fi mu wàcc fas wi julli fi la mu fi julli kenn fekk ko fa moo tax kenn mënul laa wax ne ñaari rakk la fi julli wala ñett wala ñeent moom daal julli na fi moom julli ba mu weer na boobu sax dëkk bi nekkul fii dëkk fi fale ci guy yi ngay gis nii foofu la mag ñi dekkoon ñu naa sëriñ ab njaareem bi de tubaab yi ñu ngi nee di ko yóbbuwaat wàcc na julli waaye mu ngi waraat ca fa sooy dem mais kenn fekk ko fa nag mais bi mu demee bi nga xam ne wéy na ganaar maam Cheikh Anta moom itam xam nga saret bu ñuy wax carotte moom la doon war mu ne day jaar fi sëñ bi jaaroon laaj place yi mu julli bi mu jaaree fi nag ñu ne ko moom julli woon na fi moom ba béréb baa ngi nii fii la julli woon ñu naa ko mu ne léegi nag damaa bëgg su ngeen seenatee sama carotte bi mooy saretam yéen ñëpp ku ma seen rek na nga yaxaw ba sa baat jeex yuuxul ba sa baat jeex xam nga nit ñi pour woote yaxaw moo gën a gaaw pour woo leen boo yuuxoo nag ba sa baat jeex nit ñi ne kir ne kip mu ne waa voilà lii laa bëgg damaa bëgg bu ngeen seenatee rek suma man gaynde la gaynde bu génnee des koy yuuxoo damaa bëgg ngeen di jéem a wax olof ndax ma mën leen a jot li ndigalu sëriñ bi loolu sabab la sax ci nun waa Refane sunu olof bi mag ñi di jéem a wax olof maam Cheikh Anta di leen jot li ndigalu sëriñ bi nii la fi sëriñ bi jaare sëñ Fallou ñëw na fi doomam yu bari am na ñoo xam ne ñëw nañ fi guddi am na ñoo xam ne daal kenn ku jëne ku ñu dem siyaar dina ne béré booba ci Refane fa sëñ Tuubaa juri woon man mi ñëw naa fa ba sëñ Saliou Mbacké nee na mos naa wax loolu nee na dem naa fa nii daal mooy jaar bi encore lii la fi bàyyi bi ma ko fi bàyyee nag ginnaaw si nag la mag ñi kenn ku ne xalaat ci sa xalaatu bopp ne man mii daal dama war a doon ab jullit te bu may doon ab jullit ab murit lay doon ci njabootu sëñ Tuubaa lay doon yow yaa jógal sa bopp dem njaareem seet ba gis sëñ bi wala nga gis ku ko sees nga jéblu ci moom mooy ñi mel ne sëñ Massamba Mbacké ak maam Cheikh Anta yéen maam Thierno Birahim yaa xam ci ko jéblu nga jéble sa bopp moo tax ma ne magi Refane noonu Makka noo leen gëni mag Madina noo leen gëni mag Makka ak Medina dañu leen a duma ñu soog a dut ci diine nun nag kenn du kenn ku ne yaa jógal sa bopp nekk sa def sa bopp jullit ñuy pratiquer loolu yaa ngi wax ne nag ndax après nan lañu bisiñ bi demee ñëwee ba dem nu ñu fi nekkee moo di jéem a uti xam-xam nag léegi pour xam nag léegi nu ñuy pratiquer diine nga xam ne jullit laa yaf ala fii la ata yaxlam ukuma laa fii kon dañu war a xam waaye ñi jógoon nag bariwut parce que bu ñu wax ne Serigne Jibril Faye sëñ Mbaye Jon ñaar ñi ñoo fi indi xam-xamu diine kon xam na yàggul dañuy jógoon bariwut waaye nag alhamdulilah yàlla barkeel na seen taxawaay noonu rek la demee sëñ Jibril Faye taal daara ñun ñëpp ci lañ jaar sëñ Mbaye Jon taal daara ñi feete jooju nag ñeneen ñëpp foofu la ñu jaar noonu la daara yi demee woon di delluwaat la kaddu gi ba yeneen laaj ñëwaat bismillah. ok jërëjëf Serigne Aliou Faye
noo ngi amaat mbégte bu baax a baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne indiwaat nga ko ci laaj biñ la laajoon muy dikkug sëriñ bi fii ci Touba Refane noonu nga na ko fàttalee mu nekkoon ci 1903 waaye it tombe woon ak weeru gàmmu noonu nga ko waxee muy fukki fan ak juróom-ñeent la jóge woon foofu ca Daaru Mannaan kon loolu am na solo waaye indil nga nu it ni mu fekke woon mag ñi ginnaawam itam ni ñu def ba gëstu bërëb bi ba xam ne fii la julli woon waaye it maam Seex Anta taxawaay bu am solo bi nga xam ne def na ko ci suñu maam yi fi nekkoon sax séréer lañ doon wax waaye moom maam Seex Anta ndigalul sëriñ bi mu doon jottali te doon ko jottalee ci wolof taxoon mu soññ leen ngir ñoom ñuy xal di wax wolof ngir mën di weccanteek moom ba mën di xam li sëñ bi digle kon loolu am na solo xam naa laaj bi ma ciy teg rek mooy ginnaaw sëñ bi jeexit yim fi def nga xam ne bàyyi na ko fi mag ñi naka lañu sàmme loolu ginnaawam ba yàquwut ba tey nun ñii di ay sëtaki sëtaat nu mën cee jëriñu fi mag ñi tegoon seen tànk daal ba sàmm doon na loolu nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi xam naa foofu ngay dikkaat ak ñun incha allah. ok bismillah te loolu dafa mel ni laal naa ci tuuti ndaxte li olof di wax ni ñagab islam xam-xam moo koy dàppali kon mag ñi bu ñu jógul woon uti xam-xam kon dina am lu bari lu ci soxe waaye yàlla dogal nag mag ñi ñëpp ñi mënta jàng sax nangul ñi jàng nga xam ne Serigne Jibril Faye boo ko gisul ba mu weesu say bot boo amee masala boo bëgg a laaj di ngay xaar ba mu ñëw Serigne Mbaye Dione yàlla dafa dogal li ëpp ci kii am yëpp dafa feete woon Ndakaaru waaye daan fa jàngale di fa wéyal xam-xamu diine moom itam bu rawee say bot boo amee masala boo bëgg a laaj di nga xaar ba gis ko wala nga fekk ko parc fi mu doon nekk ci Ndakaaru noonu la mag ñi doon sawar ci loolu nag waaye itam mag ñi jàngul nag gàllankoor ñu leen woon wax dëgg yàlla lu ñu doon bëggatee taxawal nag ci wàllu tudd doom takk soxna ñaanal ku dem ak génne ay asaka benn amoy asakaay annuel bi nga xam ne day dox par at wala asakaay muuru koor ak yeneen yoo xam ne lépp lu ñu mos a soxla rek ñoom mag ñi jàngul woon dañu doon ñëw ci ñoom di leen laaj kon mag ñooñu itam wax dëgg yàlla ñu jara sant la ñu jara bégg lañu fas alo ahla sikri in kuntum laa ta'lamun kon dafa mel ni li ñu doon def loolu la leen alxuraan santoon waaye wax dëgg yàlla ci loolu la ñu mos a nekk mais man de li ma ci jot a fàttaliku mooy suñu waajur ku ma su ñëw fii laaj ko ci wàllu diini loola rek ngay def waaye amul li mag ñi doon wax ne inaa wajadna ali abaana awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun déedéet suñu mag ñi loolu dalu leen woon lépp lu ñu leen sëñ Mbay Jon waxoon wala sëñ Jibril Fay loolu la ñuy def sukkandiku ci seen diine ba yàlla dogal ñun ñi ñu ñëw nag daara yooyu nu jaaraat ci mag ñi macha allah ñoom itam kenn gënu leen baax lool suppi too yi suppi jëf yi suppi lépp nga xam ne turi jullit yi na fi gañ am na yeneen tur yooyu dégg yoo xam ne turi aada la waaye bareetul refan ci tur yi sax lañu jëkka suppi col yi suppi xew yi gis nga ko boobu ngente lu rëy la doon waaye léegi daanaka dañu seet rek li ci doon sunna rek ñu def ko daanaka li ciy dolli dootul am solo njong xarafal xele loolu xewu ko mos a gën a rëy amut déj xewu ko mos a gën a rëy amut waaye yooyu yëpp xam nañu ne amut solo
daanaka lañ ci war a def rek daanaka ca la ñuy def rek daal di ci yem ñaan yàlla bu baax yàlla yaram leen te jégal leen bismillah kon ñu taxawul waat foofu. ak jërëjëf al imam sëriñ Aliou Faye ñoo ngi amaat mbégte bu baax leeral yu am solo yooyu nga xam ne indiwaat nga koog ci suñu mag ñi fi jiitu woon ni ñu sàmme jeexit yi fi sëriñ bi bàyyi woon ñu tàmbalee ko ci jàng ba xam waaye it xamal seenug njaboot nga xam ne xam-xam bu fi desee dootul réer ci la ñuy tegtaloo ba sëñ bi it lim fi bàyyi du réer ni nga ko waxee it ci xew-xew yi nga xam ne mooy am ci biir kër yi mu mel ni doon na rëy ba jéggi dayo waaye lu ci bëri kon day mel ni daa tegewut woon ci xam-xam ca la jiitu ginnaaw bi ñu xamee nag yi ci sunna dindi yëpp ñu dindi ko bàyyi fi rek yi nga xam ne moom la sunna tëral nga xam ne mën naa ànd ak diine te ànd ak sunna yooya moom la mag ñi wéyal di ko def kon loolu am na solo damay dikk rek ci boroom xam-xam yi ba tey fii ci Touba Refane kan moo fi jëkk a nekk imaam ak it ñi toftalu ci moom ba yegg si tey ci imaamu ratib sëriñ Abdou Ñing nooy ñaan yàlla na suñu boroom saxal ko fi incha allah. dafa yaa xaadim waa kon bu ñu ñëwaatee foofu rek xam nga mbir mu ne fa mu tàmbalee moom toujours dina xaw a sew waaye nag après dina mujj fu rëy dina ju tàmbalewut ci xam-xam waaye mag ñi nag dañoo góorgóor rek jéem cee boole xam-xam imam bi fi jëkka nag imam nga xam ne da daan jiite kori ak tabaski mooy góor ga ñu doon wax maam Maajoor Sung te dëkk ci Cola waaye nag boobu njàng amut bi yàlla dogalee sëñ Mbay Jon laxas dem jàngi xam-xam Saalum ba ñëw mu waxtaan ak moom bi kori ga ñëwee mu ne leen nun kat dañu doon lamtukat xamuñu woon waaye nag dañu doon wéyal li nu xam barka su mu néew waaye comme borom xam-xam am na te di doom te dëkk ci réew mii tey dinaa ko jébal imam bi ca la ko joxoon sëñ Mbay Jon mu yor ko di ko jiite sama baay Jibril Fay nekkoon naayib bi ba yàlla daa dogal sama baay moo jiitu sëñ Mbay loolu tax jotul nekk imam ba tey waaye bu fekkoonte ne moo fi mujj sëñ Mbay kon bi sëñ Mbay demee mooy nekk imam waaye nag daa jiitu sëñ Mbay noonu la demee woon bi sëñ Mbay nelew itam ak sama waajur nelew sëñ Mbay fekk na sëñ Aliou wax di formé na ko bu baax jàngal na ko ba moo xam yar na ko won na ko sariya ak diine surtout wàllu imam moo tax nag bi mu demee amuñu ci benn sikki sakka dañ ko daal di fol rek jox ko direct mu continuer ak moom waaye sëñ Aliou nag ak maandoom ak baaxam daal jëlut affaire bi rek daal di wéy ak moom dafa woote waat ci jumaa ji woo borom xam-xam Refane yi ne leen nag léegi suma bàyyi dem na léegi nag nu ñuy def tegoon na ma fi ñaari at yi ma doon ko jiite waaye loolu ci ndigalam laa ko doon defe tey nag yëf yi delloo naa leen ko ñoom itam réew ma yëpp ñu ne ko daal kenn du ko jël yow ndax ne ko sa baay doon taxawe mën ne nga ko lu ko raw kon nag wéyal ko loola mooy sababu mu di ko wéyal daal di mu ne kon nag man itam dinaa tànn ay imam ay naayib ci la tànn nag naayib yi suñu Abdou Ñing mii fii nekk tey ci la bokk ak Arona Diouf ak Youssou Ndour sëñ Youssou mi fi nekk ni ak oustaz Abdou Faye mi ci la bokkoon bari woon nañu daal waaye noonu lañu demee ba yàlla dogal sëñ Aliou jóg fi oustaz Abdou Ñing yàlla na ko fi yàlla yàggal te weral cëram moom moo ko yor tey ànd ak i naayibam bi sëñ Aliou ne le ma nag wax dëgg yàlla oustaz Abdou Ñing wax na ba tàyyi pour boog ma bokk ci naayib yi waaye man maa ko joxoon ngant ndax
am na at yoo xam ne boo demee ba toll ci la mu fekkoon nga yor loolu la moom doo ko bàyyi waaye di sosaat yeneen yu bees loolu moo taxoon ma joxoon ko ngan ma ne ko daal comme yàlla dogal na maa ngi yor jàkka ji te def naa ci sama ngune def naa ci sama mag maanaam kon nag bàyyil ma wéy ak loolu waaye yow nag damaa bëggoon nga jël ci xale yi loolu tax mooy jox ko ngan parce que même jàkka ji may jiite ni xale yi sax ba ma fa tase ak ñoom dama leen di jox ñu jiite kon ma ne ko jëlal ci xale yi xam naa nag xale yi dafa gisagut ñu mu mën a jël waaye daal loolu joxoon naa ko ci ndigal asalaamaaleykum wa rahmatulah ma bàyyi la ba ci kanam. waaleykum salaam wa rahmatullah al imam Serigne Aliou Faye maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci tontu yu am solo yu leer yi nga xam ne moom ba léegi yaa ngi koy indi ci laaj yi ñu lay laaj xam naa ba tey rek du nu génn ci Touba Refane noo ngi waaj màggalu Touba Refane mu war a nekk dimanche bii ñu dëgmal muy le 13 avril incha allah nu doon sàkku rek boo ci doon def ab soññe jëmme ko ci boroom kër yi waaye jëmme ko ci soxna yi waaye jëmme ko ci tuut tànk yi ñoom ñett ñi daal boo leen doon labiré ci waajtaayu bés bi lu muy doon. waaw loolu lu muy doon xaadim mooy rek lu xaw a mel ni la Sëriñ Tuubaa waxoon ba muy wax ci gamu taxsimo bi sunnati yaquduna li jannati bi isdiyaadil bindati li muxlisin mu asmi mu ne xam nga gamu sax du sunna mu ne dégg waaye li nga xam ne ni ñu war a téye sunna noonu lañ koy téye jox ko war ma bu baax a baax mais bés bi dama wax bi may tàmbali wax ji ma ne kilifa moonu ko tanal de sëñ Abdou Khadir Mbacké ridwanullahi alayhi fekk na nag sàkk woon nañu ko ci moom d'accord ca sëñ Abdoulaat muy dox ba ci moom yàlla dogal nag bi mu doxee ba dugg ci koor gi ñu dem waxi ko bés bi mu ne leen dee koor xëjowul dala bàyyi leen ba ñu ori mu ne bu ñu oree kañ gaa yi ne ko bu ñu oree ba kañ mu ne leen ba ngeen ñëw fii bu ñu oree ngeen del si fii ma wax leen kañ ba ñu oree dem fa mu ne leen mu lim ci baaramam benn ñaar ñett ba fukk ak ñett fukk ak ñeent mu ne foofu baax na mooy bés bi ñu di ci def ay bernde yoo xam ne nag dafa mel ni ñetti kuréel lañ ci soxla bu jekk say sëriñ say bokk say xarit ñooñu bu ñu ñëwee bés bi met na waaye ak loolu nag kifaaya ñoom na ko kenn ci góorgóorlu ci lu ñu mën ci wormaal ci bés bi ndaxte joxaw ñam dedut lu ndaw maam Ibrahima dañu wax ne garaat bi mu am lu mu rëy daanaka ci joxew ñam la ko ak i nattu la ko amee nee nañu maam Ibrahima mosul sukk ci ndab moom dong fu mu mën a xalaat dem fa pour woo ku mu bokkat ñam wi dina ko wooye nee na jaral na ko yéeg montagne wàcc pour ut ku mu bokkat ndab li joxe ñam du caaxaan kon bu ñu ko def folklore bu ñu ko fooyee nañ ko joxe lu am maana yoon dama wax ne ñett ñi booy teral boo leen teral koy teral say sëriñ say bokk say xarit bu ñooñu loo def ci ñoom pertoo ko waaye nag bu ñu ko def folklore bu ñu ci foo bu ñu ci fantu nañu xam ne lu ko jar la ñuy def te gis nga ñam wees li kagut kenn du ko télévisé nañu bàyyi loolu nañu defar lu waay mën a def na ko def ci bernde du yàq bu ñu ca jógee nañu dem liggéey jaamu yàlla wéy ci ndigal mooy lan mooy amrullah wa amru nafsi ñaari ndigal yooyu rek moo am
amru nafsi awaluhu tayyibun wa axiru karim boobu yàlla nañ ci yàlla musal te am ndigal buy nga xam ne sa bakkan moo la ko digal njëlbeen gi moon naa neex waaye fa muy mujj du baax amru la awaluhu karim wa axiru tayyib ndigalu suñu borom njëlbeen gi moon naa métti de waaye fu neex lay mujj nañu góorgóorlu ci liggéey ak jaamu yàlla ci déglu ndigal waaye bés bii bu ñu ko def mboreen mbir la moo xam ne dañ ko omat ba teg ko ci suñu loxo kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax lu ñu ci mën nañ ko def ci lu baax te bañ ko tiitaroo waaye nag nañu kenn ku ne itam gan ñi di ñëw nañu leen yaatal dalal leen loo mën ci teraanga nga def ko kaddu bu neex sax ci teraanga la bokk ñu góorgóorlu loolu daal ay kaddu la yoo xam ne dañ koy dugal ci waxtaan wi bismillah. ak jërëjëf al imam sëriñ Alioune Faye noo ngi amaat mbégte bu baax ci leeral yu am solo yi maa ngi doon juñ sànk rek ne boroom xam-xam la dëkk fii ci Touba Refane Njojoom waaye nekkit imam di jiite ci jàkka ji nekk fii loolu nag yàlla na ko ci suñu boroom yàggal yàlla na ko ci suñu boroom saxal ma li ci ay mébétam ak i naalam suñu boroom mattalil ko ci barkeb Seyxul Xaddim kon xam naa rek damay ñëw ci yenn téere yoo xam ne al imam sëriñ Alioune Faye moo ko bind